alquran mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala bindee yéen murid bi ci yéen ni dañ ko bàppañ kon alquran moo ko gën a leen lépp dañ ko daan indil ay junnee ci téeméer di ko laal ak loxoom ñu di ko teg ci mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li ñu tegoon ci ndigam day wax ba ñu ñëw koy far ci waaye kaamil alquran dañ koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom day defar lalit ba mu jekk di teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd li ñuy tëdd ko néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alquran ñu defoon alquran doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi xus na xusi bi ñu sànni bi suñ ñu yàlla daal sax nekk liggéey wala ñu naan ñu lay na la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi ba nga daara yi ñu daan bindee di mbind moo xam ne nii mbind mu fantaisiste ñu doy waar la boo ko ñu xam ne mbind mu jaareen ni mbind mu tàng la ngir tëral alquran boole yi ñu daan boole ak la ñuy di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamil alquran bind ci sa tur sax ne man bi maa ko bind téere bi àgg na waxtu sànga moo def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn da ko boole dara bañ ca demee suñu borom ñun moo firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firile ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firile ma ko malaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kii taxawu alquran ñun ne la moom lay dimbale kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yombal woo ci alquran yomb nga nañ ko yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawlu tayyibun yujuudu bihi min al usaati wa qad jaa'uhum kal humami faka siraati wa kal miizaani ma'dilatan fa tasbihu hawaat naas lam yaqumu ñoom sëñ bi way ñu gudd lu way mu digge alquran boo seetee jëf kitaabu rabbil kitaab bi nas zalika al kitaab bi asratul itab ba ci xasida yi mooy yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi yëpp alquran la ko mujj tan wax ne alquran wa xalilun wa habib li nga xam ne am tabib bi yuhibbuni labib ci xayr la xam kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyul dara dul alquran te laajul dara borom def barke ca la muy wootee di ko jàngale dafa ñu di jóge ñuy jóge Mali ñuy jóge Mauritanie ñuy jóge Banjul ñuy jóge fu nekk ñaari junni mat nañu dimbali bu ñu leen seetaanee bu ëllëg bu ñu laajee ëllëg duñu am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiye alxuraan war nga koy joxe addiye ndax sëñ Tuubaa dafa daan joxe alxuraan addiye kon yaakaar naa war nañ koo roy nag ku dimbali kuy jàng waxuma la ñëpp njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng inna al-malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasma'u ila axiri ak kii yu bëri kon daara jooju bi nga xam ne da nga fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa fiftin yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëm yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow man fi am dana waaj mu rafet moo ahli quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañu wëjjati ko di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñëwee moo wax liñ ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alxuraan rek fii si waaye def sa bopp nga ko defal